mbay koor gi métti na. xanaa gisoo ni ma tëddee. mais dinaa la wax dara de yàlla nag lu tax mu ne maa koy fayal sama bopp. xam na ko yàllaa ko xam. bu ko jaam doom mooy ay Omar boo doon fay koor. mbay lii ku ma waxoon wóoral ma mbay su ma la mënoo xam naa ma doon fay koor su ma doon fay koor damay bàyyi ba heure fay ba jot ma taxaw xam nga nu may def. caleçon laay sol. def filettement. taxaw ñu xaaral ko wax. xoolal. ma neex. balaa ngay dugg Omar balaa ngay dugg. maa la ko wax. ah non yàlla mënoon na ma jox may fay koor. ah mbay koor yàlla. koor yàlla rek ko mën a fay. yaa yàlla ko. barke yeneen bi. koor moo doy waar. ah tey nag nag ay ngëneel nag. ngëneel la def na ci ngëneel yu bëri. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mon père. waaw Modou. Ndiaye. sant waa. kan. toog doon kaay mo Ndiaye kaay toog ni. kaay toog ni. toog leen balaa ma laat sama téléphone. ayca toog leen. kan na ngeen def. daari kan kan naa dégg xale yi naan di leen tooñee yéen kaneen yi naan leen kan nag sa yóbbaale. waaw yàgg na seen sant boobu. doy waar xale yi koy xay kan nag sa yóbbaale. ndeysaan sama xarit. waaw kan Ndiaye. dañoo daje université. mu nekk suñu nga xaalis bi ñu dénkoon ko. xam nga léegi chambre yi ñu bokk moom. dafay gis nañ comme tool yi. wóoru mu am na problème moom fan la. wóoru. bilaay wala. sama xel yëpp daju kenn ku dul ci yow Mbaye. dëgg la. waaw parce que dëkk nañ ci kër gi wax dëgg yàlla. xam nga dëkk bu rafet te gis naa ni daal fi am looy dénkaan yow la koy def. dëgg la. kon moo taxoon daal jërëjëf. Ndiaye man dafa fekk ni li nga wax sax rafet ndax nit amul lu dul mbokkam. dëgg la. te jamono ji dafa tërëdi boo xam ni daal néew ma bon na de banque yi baax na lool waaye des fois di nga ci am crédibilité. waaw crédibilité. waaw loolu lañ ko wax crédibilité. waaw yaa ngi dégg. mu xaw a am ay problème. jafe-jafe doo xam foo koy jooyee. waaw moo tax nag nit ci boppam war ngaa di denc mbaa ngay dinkaane ndax nit da ngay sóoraale si ëllëg. mooy yoon de. da ngay ni njaboot de. te nag doo bàyyi ba njaboot di doog a réagir. déedéet mukk baaxul. day metti waaye nag dafa fekk ni yow xam nga ne problème yi fi amoon moo taxoon ma bàyyi jël dénkaane ndax dénkaane daa wuuru. naa la wax dara de su ngeen ko dénkee dénk ngeen ko jub kii moo gën a jub Sonko kii moo gën a jub Macky Sall kii Abdallah ba mu fi amee këram boobu 7 millions yi kan la joxoon xaalis bi Mbaye gars yi lu ñuy dénkaane dëkk bii yëpp kipp ba sañ Mbaye lañ koy jox jumaa ji xaalis bi Mbaye lañ koy jox waay nag xaalisu jumaa xaalisu dëkk nag moo gën xaalisu kii mais nag dafa bàyyi dootul laal xaalis mais nii maa ne ko jëla rek dénkaane moom dafa foofu non bàyyil ma arrêté rek yow kii waaw 500 000 yi bu génnee ci koor gi dafa bëgg a takk jabar loolu moo tax muy dénkaane xaalis dëgg la man sama yëndu si ne. fii nag dama fay xamul kenn kii rek laa kii mooy sama xarit bi lépp. bu ko expliqué dama am problème bu may dem xaar bu koy dénkaan nga dem am na sama benn papa bu baax dinaa àndal yow ah mu ko wóoloo nii de xam naa du ma yóbbu si ku bon la. 500 am waaw baal jooy per baal jooy jëlee rek. baal jooy dafa gaaw a jooy jëlee rek. gaaw a jooy xam naa ñoo ngi ñëw dem ñoo ngi ñëw yeewee
jërëjëf jërëjëf Pape. na seen xol sedd de incha allah waaw. na seen xol sedd de incha allah jërëjëf Pape. kii ngeen dégg man ngeen daw gu mat dégg dëgg la dëgg la. waaw jërëjëf. du ngeen ci am benn jafe-jafe wallaay taalaay jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay alhamdulillah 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 ay yàlla nekk te wërsëg bi dana fekk mbay mbay ah waaw mbay man nga doon jël